ayca dañuy daal di enchaîner ak ki nga xamante ne aussi mi ngi fi. muy Ablaye Grand Yoff. waaw mais. waaw ana waa Grand Yoff. Grand Yoff da ngeen jënd de ana Grand Yoff. déggu ma leen. On va enchaîner avec Ablaye de Grand Yoff. moom tamit dina way bu métti. Il va nous interpréter la chanson de Youssou Ndour. Massamba Thioul Anta Borom Yàlla xaalis. bu diga ko ayca Ablaye Grand Yoff. si c'est bon. waa Grand Yoff. Est-ce que vous êtes toujours là? Don't
Est-ce que Ablaye Grand Yoff interprété na ko comme ni ko Youssou Ndour wooyee on rek laa leen Ablaye waaw après na ngeen def Ziribi Ziribi ay te ñu jàll ci ñi nga xamante ne ñooy jury yi ñu wax ñu naka leen gisee li nga xamante ne mooy prestation Ablaye from Grand Yoff Leer Boy noo leen gisee. Bon Ablaye félicitations surtout ci présence scénique bi ak performance su voix bi mais Ablaye c'est vrai que tu as la voix mais il faut ngay def attention surtout ci musique bi c'est pas la première fois defoon naa reparti du ATS bu ma def cette année parfois da ngay bàyyi musique bi dem daf lay rëcc tuuti quoi heureusement que morceau bi sax du flagrant trop parce que man ko jouer à ton feeling parce que voilà morceau grand bi la ak lu mu demee quoi donc c'est pas trop flagrant mais il faut nga bàyyi de temps à autre nga bàyyi xel bu baax a baax ci musique bi di ko déglu par rapport ak harmonie ak fi ngay waye en tout cas félicitations. merci tonton Boyner El Maestro noo gisee Ablaye Grand Yoff. waaw niveau bi moom dafa kawe quoi bi xam naa ne dinañ am problème pour départager comme ni ko grand Pito waxee tout à l'heure. félicitations Ablaye tu as été à la hauteur quoi mais des na daal dañu xoolaat rek xaaral jaajëf. xaar ci kanam tuuti ah. Peter Cole, comment vous avez trouvé Ablaye Grand Yoff? Yeah, Ablaye, ta voix était juste, hein? Mais le seul problème que j'ai, c'est la présence scénique. J'ai l'impression que tu étais un peu perdu dans le temps. Tes mouvements sur scène, c'est important. Mais aussi, regarde, souris un peu pour moi. Allez, souris. Yeah, tu vois? Fais ça plus, tu vois? Il faut que tu sois à l'aise. Yeah, c'est mieux, tu vois? Faut pas que tu sois... On a l'impression que parfois tu es triste. Quand tu es sur scène, tu ne devais pas être triste, quoi. Tu devais être joyeux et transmettre ces joies-là aux autres. Mais quand même, félicitations, tu as assuré et on va voir. Merci Peter Cole. Merci beaucoup Ablaye Grand Yoff. li la Peter Cole wax bàyyi si xel. seen bi yëpp yaa ko moom. yaay def lu la neex. Merci beaucoup. Ah compétition la de. danaa leen lu yomb.